rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki internet yi suivre seen émission Mardi de Mardi ñu ngi ñëw ñëpp di ziare ñëpp te nag Mardi de Mardi bi ñu am dafay beneen édition spéciale boo xam ni professeur daf ci dalal benn jigéenam boo xam ni macha allah fa tabarakallah ci kanam dinañ ko présenté tuuti muy soxna Awa Dieye waaye dinañ ñëw ci présenté ko après introduction bi may def muy benn rappel boo xam ni soxna Awa dañ ko bëgg boole ci waxtaan bi muy rappel bi lii ñuy def lu ko tax a jóg muy les Mardi de Mardi li ko tax a jóg mooy yàlla daf ñuy wax ci alxuraan mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa xeet ñooy xeet gi bokk nañ ci xeet yi gën mu mel ni dañ ko laaj lu tax mu ne ko parce que ñoom fu ñu fekk lu ñaaw dinañ ko xeex ci njekk ak teranga teg ci wetu lu ñaaw loolu nag yiw te fu ñu fekk yiw dinañ fexe ba yiw boobu yaatu ba ñëpp jëriñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci xaalis boo xam ne ñëpp min nañ ko man raa minkum munkaran mu ne képp koo xam ne gis nga lu ñaaw ci penc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga ko combattre efficacement nga combattre ko bu baax fekkee amoo doole wu dindi ko na nga ko joytu mooy na nga wax mu ne bu dee loolu nag mënuloo ko na nga ko naqarlu ci sa xol waaye tey bu ñu jëlee bindu Cheikh Seydil Hadji Malick philosophie wala philosophie ku ko mel ni Serigne Cheikh Tidiane Sy dañuy firi hadis bi ci benn façon maanaam beaucoup plus profond mooy yonent bi dafa ne bu amee lu xew ci société muy safaan ne ko société bi yëpp joytu nañ ko naqar lu joytu ko bu ko société bi joytoo borom xam-xam yi ak porteur de voix yi dañu porter combat bi doxal ko teg ko nag ci loxo buur ndax moo am kattan mu dindi ko kon ñun xaalis boobu noonu lañ koy déggee moo tax tey Latif TV taxaw pour jël yi askan wi di sonnee non seulement ñu exposé ko mais tamit ñu fexe indi ci ay solution kon jaamu yàlla bu rëy la ñuy def te yàlla moo waxaat ci alxuraan man amila saalihan fa li nafsihi képp koo xam ne def nga lu baax yàlla nee na sa bopp nga koy def mu demaat ci benn aaya mu ne man jaa bil xasana képp koo xam ne yaa ngi def lu baax yàlla nee na moo la warlul di la fay ay tuyaaba yu dul jeex mukk te benn bu baax bu ñu def yàlla nee na dinañu fay fukkam ci moom pas fukk ci ñun te fukk ci yàlla mën nga ko comprendre rek benn exemple mooy garab bu mag boo gis lu tuuti la woon dem mu dem ba rëy noonu te fukk yàlla ëpp loolu kon nag ci objectif boobu ak ñun tamit jëfi yiw woowu moo tax tey Latif TV taxaw ci biir Latif TV Mardi de Mardi taxaw kon ñi ngi ñaan ñëpp jëf jii ñuy jëf na ci ñëpp participer waxuñu xaalis de waxuñu ay moyen de mais na nit ñi participer ci di abonné ak di partager ndax nit ki yonent bi nee na képp ku tasaare yiw am nga yiw wu toll noonu ku bokk ci yiw wa am nga yiw wu toll noonu kon ñi ngi ñaan mbokki internet yi suivre chaîne bi yëpp nañu fexe ba yiw bi bu àllaaxira mu nekk ci ñun avocat ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ne waxaat nañu ku ci nekk yiw ya nga daan def ci àddina bu àllaaxira mooy taxaw nekk sa avocat te tey bii jamono fexe waxtaan yii ñuy waxtaan ci Mardi de Mardi di ko waxtaane ci chaîne bi di Latif TV farata la ci ñun ñëpp ñu bëgg lu baax ñu fexe di ko partager ngir teg yiw ci wetu safaan ba kenn du waxtaan leen di safaan te it nit ñi xam ni mbaax am na ci réew mi ba tey kon nag ñi ngi koy ñaan ñëpp ku ñuy suivre rek nay abonné ci chaîne bi te it di partager te it bu leen yam ci partager di leen ko suivre tey ñaan nit ñi ñu di ko suivre ndax yiw mi ngi ci mais tamit xam-xam yu set wecc mi ngi ci boobu moo doon bëgg nekk message bi ñuy defee suñu introduction beneen bi nag mooy ñu présenter tuuti soxna Awa Dieye balaa ñu jox professeur Malick Touré moom bi nga xam ne mooy borom émission bi dama koy wéttali di ko ci jàppale te nag soxna Awa Dieye dafa ànd ak njabootam bu baax muy soxna
Ndeye Codé Diouf waaw muy yaa Seyda xam naa ñun tamit bientôt dinañ ko accueillir ci plateau bi incha allah soxna Kantar ak soxna Awa Dieye wax nañ ñu ne ci lu wér def na formation ci école nationale des assistants et éducateurs spécialisés. beneen bi ci jaar-jaaram xam naa dañ koy tënk duñu mën a tudd lépp tey ci jaar-jaaram jaar na Mbour nekk fa directrice ci centre de promotion et de réinsertion sociale liggéey na tamit forces armées en tant que assistante sociale liggéey na tamit hôpital principal te foofu mu jaar yépp fa tabarakallahu bàyyi na fa jëw bu rafet bàyyi na fa liggéey bu am solo liggéey boobu tey moo ko may mu ñëw bëgg toog fii ak ñun partager askan wi yëpp expérience bi mu fa am ci les mardis de Mali ndax daf ñu wax nañu dafa suivre waxtaan wi ci les violences conjugales suivre waxtaan bi ci wàllu famille suivre waxtaan bi ci yeneen plateau yi mu xam ne tamit jot na moom tam li mu am ci expérience dina am lu mu ci jukki jox ko tam askan wi pour nit ñi gën a mën a jëriñ mais incha allah ñi ngi koy dalal bu baax di ko remercier d'abord ndax yombul jotam mayu ko waaye wóllante bi mu am ak professeur ak ni mu bëggee askanam moo ko jaral mu bàyyi léppam tey ñëw bokk ak ñun wax jotaay bi kon ñu ngi la ciy sant di la ci gërëm yàlla yàlla fay li ñëw su ko defee ma jox professeur mu dugg ci waxtaan bi après bi daal di tàmbali incha allah ci question yi. waaw président directeur général Cheikh Ousmane Diop jërëjëf ci taxawaay bi jërëjëf ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yaa ko jiite te di orienter nit ñi di jàppale nit ñi lépp pour askan wi mën a teg tànkam ci yoon woo xam ne bu ci tegee tànkam du gaañu tey jii nag day bés bu spécial ci man ndax Awa Dieye mii tey jii soxna Awa Dieye mii ñëw teew nii ànd ak jarbaatam ànd ak benn sëtam Ndeye Diouf Kayar Awa Dieye dañoo yàgg bi ñuy nekk école on avait peut-être 19 ans 20 ans la ñu xamante NAS muy xamante bu rafet noonu la ñu nekkee ba bi ñu génnee bi ñu defee suñu 3 ans ba pare ku nekk nu mu ko di on est dans le champ professionnel mais taxul diggante bi yàqu au contraire diggante bi keroog la gën a dëgër ba tey jii ñuy wax nii Awa Dieye duñu gën a déggante mukk tey jii nag moom mooy suñu première invité ci Latif TV ce n'est pas le fruit du hasard teguñu ko rek ci suñu bakken dañ ko teg ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy def ak Awa Dieye chaque fois bu ñu defee waxtaan ba pare Awa Dieye day yónnee xalaatam yónnee gis-gisam yu ci bari sax gis-gisam day wuteeg suñu gis-gis mais boo demee ba xool da ngay xam ne gis-gisam bii bu sori la te bu matta indi ci askan wi la loolu moo tax tey jii mu nekk suñu première invité ndax véritablement li ñu gën a neex ci ay mbiram mooy Awa Dieye du ñu jëy dañuy wax ne yenn saa yi mën nañu d'accord maag yéen fii moo ma gënal waaw loolu vraiment ñu ngi ko ciy gërëm di ko ci sant tey jii vraiment bés bu spécial la pour ñun ndax ki ñu dalal nit ku yiw la nit de valeur la waaw nit de valeur la te lu yombatul nag ci jamono ji xam naa ne li ma koy wax ni sax Awa Dieye ñi mu bokkaloon école sax ñu ci bari xamuñu ko elle était effacée lenn rek a ko intéressé woon njàng foo fekk Awa Dieye mi ngi livre vraiment may ñaanaat xale yi tey jii nañu fonkaat livre yi nañu dellu ci livre yi waaw
vraiment loolu daal bëggoon naa ko wax. bëgg naa ko tooñ tuuti nag am na lu ma digoon léegi mu mat ñetti at ne ma Mady dinaa la jox benn livre mais moo ma wax livre bi taalal ma livre bi mais ba tey gisaguma livre bi Awa Dieye bokk nañ ci bàyyi xel. ñu ngi nuyu suñu techniciens yi ndax liggéey bi bu mënee egsi fii tey jii ngir yàlla ak techniciens yi la te vraiment ñi ngi leen di ñaan collaboration bi nga xam ne yéen a koy def ak Latif TV yal na ko yàlla saxal yal na yàlla barkeel leen defal leen jàmm bu koy si seen njort ci liggéey bi jërëjëf. professeur jërëjëf kon nag ñu jox soxna Awa Dieye mu ñëw internet yi ak ñu daan tàmbali waxtaan bi. awuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñi ngi doote di nuyoo président directeur général ñi ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay ñu ngi nuyu sama kii nga xam ni mooy alaaji Mady Touré Mady Wacké Touré ma xam ko ca ba ñuy ndaw xam ko ci ku dal koo xam ni am na sutura koo xam ni lu mu am da koy bokk te li mu am mooy xalaat bu rafet te dafa ànd ak ñun maanaam dafa yor sondeel ku nekk mu la yor sondeel ndax jamono ji dafa lëndëm dafa jaxasoo mu ne nañu taal ñun ñëpp suñu sondeel boo toogee sa ruq sax mu xëcc la kon ñu ngi ko ciy gërëm nag li ma bëgg a wax ci moom yëpp xaju fi waaye moom dama koy sant di ko gërëm bu ma ñemee toog tey ci plateau bi grâce à lui la maa ngi wax ni maa ngi gërëm suñu techniciens yi ñi nga xam ne nag dañuy suivre Latif TV maa ngi leen di wax leen ni man de li ma ci jot a gis maa ngi invité képp ñu koy suivre ndax benn xalaat du doy dompat sax ci sot la kon nañ ñëpp di seetaan Latif TV ndax dina yokk xam-xam ndax jamono ji dañoo toll foo xam ni waxtaan yi dafa jëm ci yoo xam ne yokkul réew mi yokk ko jox jëmalewu ko kanam kon bu ñu gisee télé bu taxaw tey di jël feetu société yi maanaam yi xew mu koy teg ci table bi nit ñi di ko waxtaan kon dañuy def lu dul sant loolu laa amoon ci commencement waxtaan wasalaam te dégluwaat question incha allah. damay wax tey jii Cheikh Ousmane Diop a été divinement inspiré ndax dafa wax ju am solo mu ne jàppale Latif TV du waxu xaalis de mais ku nekk sa répertoire nga jël sa répertoire yëpp yónnee ko ñëpp soññ leen pour ñu déglu ko mu ne jaamu yàlla la ndax bu ëllëgee yàlla mën na ko boole ci say jëf ba sukkandiku ci defal la lu kooy sa njort muy wax bu am solo bu am solo kon boog tey jii na nit ñi def Latif TV seen mbir bu ko ñëpp defee seen mbir kon Latif TV dana egg foo xam ne àdduna yëpp dinañ ci mën a jariñu loolu daal laa bëggoon a yokk rek ci li Cheikh Ousmane Diop wax. jazakallahu xayran jërë ngeen jëf léegi soxna Awa ñu dugg ci waxtaan bi naan progressivement li may njëkk laajte mooy assistante sociale mooy lan. waaw maa ngi lay gërëm assistante sociale profession la boo xam ne mën naa la ni formation bi ngay jot dañ lay jàngal lan mooy nit ndax nit boo seetee boo fekkee ni danga nekk assistante sociale ci nit kese ngay liggéey ndimbal moo lay tax a jóg ndimbal nit ki nga xam ne dafa jaaxle dafa tollu diggante dafa am ay jafeñ-jafeñ ci côté yëpp nag moo xam ci wàllu alal la moo xam ci wàllu jaaxle xel la ndax assistance sociale place bu ne lay nekk dana nekk côté bu ne le assistance sociale mooy ki nga xam dafa jóg rek pour dimbali askanam jàppale leen tette leen wan leen yoon loolu mooy assistance sociale moo tax nga leen di gis ci centre de promotion yi ñuy liggéey population yi léeg-léeg nga gis leen hôpital ñuy orienté malade yi léeg-léeg nga gis leen Saint-Police ña nga fa ma nekkoon naa armée nga assister soldats yi fépp la mën a liggéey ndax nit moo ko tax a jóg luy yokk doomu aadama loolu moo tax ñuy def assistance sociale loolu daal yaakaar naa ne li ma ciy wax Mady Touré mën na ma ci seede assistance sociale daal mooy ki nga xam ne nit moo ko tax a jóg dimbali nit moo ko tax a jóg bu ñu nee assistant ki assisté maanaam day ànd ak yow di la wan yoon bi moo baax dina la mottali ci xel bu fekkee ni xel moo la tax a jóg bu dee
soxla xaalis wala dara ittee am na loo xam ne daf la danga ci tollu diggante mu tette la wala yoon wi ngay jaar pour mën a am li nga soxla loolu daal mooy rôle assistance sociale. dafa xëy na peut-être nag du waxtaan bi tey mais mën naa ko brosser noonu rek grosso modo nit moo tax a jóg assistance sociale nu mu ko mën a jàppalee nu mu ko mën a suqalee nu mu ko mën a tettee ba mu yegg ci soxlaam même daante sax lépp mënoo ko faj mais dalal doomu aadama moo ko tax a jóg wasalaam. macha allah foog naa définition bi professeur am na solo. li tax ma laaj ko mooy man tey dama gëm liggéey boobu ci samay intervention ci certains médias dama koy wax damay wax ni professeur mii souvent ma xaw ko ci tooñ ne ko yéen war ngeen génn nit ñi gën leen xam nit ñi gën a xam ne liggéey bu am solo la ndax yonent bi moo ne xayru naas anfa'uhum linnaas ki gën ci nit ñi bokk na ci ki nga xam ne dafa amal askanam njëriñ kon yéen tey liggéey bi ngeen di liggéey toujours ma ne ko war ngeen fexe nit ñi gën leen xam ñi ci nekk tam gën ci góorgóorlu muy tey li ñu mën a tuddee peut-être la nouvelle génération parce que du liggéey yëpp la ñuy wutee xaalis et ça nourrit son homme mais loolu beneen aspect la mais lu njëkk rek mooy li nga ci wax moo tax man laaj na ko pour ñu xam ne lu am solo la ci biir jamono te it may ñaan à travers Latif TV état bi muy bii ak yi ñëw yi ilaa yawmina haada ndax li professeur di wax rek mooy lu xas ba dugg ci internet mën na fi def 100 ans kon état yi nañu gën a bàyyi xel les assistants sociaux parce que liggéey bi ñu mën a indi ci askan kenn mënu ko du yomb keneen di ko def parce que dañoo jege nit ñi léegi nag ci waxtaan boobu la ñuy ñëw ci li ñuy wax violence conjugale ñun nag taxawuñu ci cause rek dañu bëgg a am ay solution mais balaa ñuy dem ci solution yow lan nga gis ne tey bokk na comme parce que bari na professeur Fala def nañ ci waxtaan 2 heures sax te ba tey jeexagul te de moom day wax ni kenn du wax violence conjugale te doo tudd famille boobu tam dina ci ñëw ak yow incha allah mais tey violence conjugale boo amee cause yoo ci mën a wax ñaar ba ñett pour ñu mën dem ci professeur Madi Waky Touré 2 ba 3 causes yoo xam ni ay causes yu importantes la yan ngeen ci mën a wax. waaw jërëjëf PDG violence conjugale mën naa ko sax décrire fitna bi am ci biir waaye dencante yi waaye fitna bu dem ba ci famille bi violence conjugale bi ma ci njëkk fi muy doore mooy verbal ndax tëbul rek def verbal lay commencer ay waxantu yu sew jëf yu sew ay saaga ay xaste ay xeebante ba nga xam ni day dem ba jéggi dayoo dem ci ay dóor ay blessure ay gaañu ay defante muy boo déggee mu nekk physique am na ñoo xam ne am na beneen aspect tamit boo xam ne mooy bi nga xam ne bundu xataal la dooroo nit ki de xasoo ko de mais yaa ngi koy bundu xataal ci xelam yaa ngi koy teg yoo xam ne xam nga ni nit du ko teg moroom bu ñu buggee ci biir waxtaan bi dañ ci duggaat su boo xam ne psychologiquement nit ki da nga koy wàññi def ci moom ay violence yoo xam ne moom day yaakaar ne sax moom tekkiwul dara kon violence conjugale nekk na xam ne tas na kër yi si xelam ba moom dootul tekki dara ba mu perturbé yooyu yëpp gis nañ ko ci famille des 2 côtés nag PDG dëgg la nag jigéen ñi ñoo koy gën a subir mais góor ñi ñu ngi koy subir en silence parce que ñaari côté yëpp la. mais soxna Awa. ñu baal foofu. waaw tey bu ñu gisee société bi ñu ngi doxee. waaw dafay mel ni violence conjugale jigéen ñi ko koy subir. moo ne góor ñi ñu ngi koy subir jigéen ñi nag dañ cee ëpp te ëpp xëy na jigéen position bi mu nekk moo tax souvent ndax xam nga mu jigéen mooy yaay. mooy sœur mooy lépp parce que jigéen moom mooy mën naa ne ci kër boo déggee góor gi mooy yàlla jox responsabilité bi kilifteef gi mais ku jigéen ki mooy kenn mbaar moo toog ci biir kër gi moo xam lu bari moo xam loo xam ne dafay boo amee
am na yoo xam ni moom dina ko xam dina ko dund dina ci nekk ba xam naa ne bu ko góor da dóoree tuuti rek day siiw day bare mais en général ñoo ko ëpp gën a nag dund ñoom jigéen ñi mais góor ñi ñu ngi koy dund violence conjugale 2 côtés la dem na ba sax étendre ci famille bi parce que ñu bari ñu ngi defe ni ci ñaari woy dante bi rek la déedéet day wàcc ba ci xale yi cause yi day dem ba wàcc ci xale yi wàcc ci belle-mère yi dañ ciy dugg famille yi dañ ciy dugg si suñu société africaine yi bu ñu nag loolu moo tax ma ne la ñetti façon gis nañ ko ci bi nga xam ni verbal la dañ ay wax la yoo xam ni day jug ci famille bi kenn du ko fay ñu koy bàyyi li tubaab di wax conflit latent ñu koy seetaan ba mu ëpp loxo dina dem tamit feeñ ci nga xam ni ay dóor da ciy am ay defante yoo xam ne dóor yi nag ñu xaw koo ragal tuuti ndax dinañ ci waxaat taanaat dina jur yeneen ñu gën te loolu sax moo tax violence conjugale ñu yor ñu beneen bi mooy li ma la wax rek bundu xataal bi nga xam ni psychologiquement nit ki day nekk nii rek ci kër gi mais nekkul muy góor muy jigéen parce que loolu tamit forme violence la ci ñett rek yu ma mën a tënk pour wax leen ko. Asabi melingayo, halo dinangayo.